Yéete mooy seen émission bi waxtaanee mbay ak xarala yi méngoog jamono émission bi nag Astol mi indi engrais araw yi ak engrais pëndëx yi jaar ci xob yi moo leen ko may tey nag dañu fekk ci Emmanuel Dieng bu RMG muy waxtaanee ñun ci seggukaayu ndox boobu nekk ci réseau Gouzagoudi ñu naan Emmanuel oui ñëw nañ ci troisième partie ci waxtaan yi nga xam ne seqoon nañ ko tey ñu bëgg nga waxtaanal ñu installation bi nga def installation bi lan la. bon lii batterie de filtre la filtre à sable. filtre à sable. oui parce que comme ndoxu surface la maanaam ndoxu dex bi. dafay bëri ay débris organiques maanaam déchet wu. barax bi ak poussière yeeg yooyu. algues yeeg yooyu. voilà loolu moo tax ñu installé filtre à sable. léegi installation bi lan nga ñu ci mën a wax. voilà bon installation yi boo xoolee 3 filtres la donc ñaar yu nekk débit bi muy jël dafa war a méngóog ci débit ci refoulement bi. soo koy laaj ci wolof loolu. ba leer c'est-à-dire ñetti filtre à sable ñu bëri dañuy laaj lan moo tax ñetti filtre à sable. bu ñuy laver benn bi du fonctionner. ñaari ñooy fonctionner. waaw donc ñaar yooyu di fonctionner dañoo war a attan ndox bi nga xam te ne moom mooy jóge ci machine bi. ci ñett yëpp. waaw moo tax bu fekkee ni da ngay installer filtre à sable donc il faut nga calibrer ko noonu c'est-à-dire booy laver benn yi ci des dañoo war a mun a attan ndox biy jàll. filtre à sable lan la dañ ko defar de sorte que ci kaw ay xeer lay nekk. ay xeer lay nekk ba niveau bi léegi ndox bi bu duggee dafay wàcc traverser xeer yi. waaw bu traverser xeer yi dem fii ci benn crépine mu jàllale ko ci tuyau bi. ndox biy tuyau jàll bi ci ginnaaw waaw. ndox bi jàll foofu day nekk ndox bu nga xamante ne dañ ko filtré ba pare. ndox bi bu traversé xeer yi ba yegg si fii. day jàll ci crépine bi nekk fii. waaw boobaa xeer yi du jàll ndox kese mooy jàll foofu. après ñëw fii dem ci tuyau collecteur bi. waaw léegi tuyau bi mooy dem nag yóbbu ko ci biir tool bi. lii verte li lan la filtre. lii ay filtre secondaire la filtre à disque la. filtre à disque la toujours pour plus de sécurité rek bu ndox bi ñëwee aussi bu amee ay saleté yu nga xamante ne dañoo rëcc. fii la ñuy yem kii capté leen. d'accord après ce qui fait que ndox biy dem. dafay nekk ndox bu set ci réseau bi nii. voilà léegi kon lii suñ ko doon entretenir wala nettoyer filtre bi. waaw nu muy demee. donc système lavage bi c'est ça xam nga tuyau bii moo jógee ci machine bi directement. di pomper ci dex bi. après boo xoolee fii lay duggee ci filtre bi benn bu nekk aussi dafa am vanne pour dugg ci filtre bi. après boo seetloo dañoo def benn TFI pour am communication entre filtre bi ak beneen tuyau. pour ndox bi bu bëggee génn. waaw donc suñu bëggee laver. lu ñu njëkk a def mooy empêcher ndox bi mu dugg fii. boo ko empêcher mu dugg fii. nan nga koy empêcher mu dugg. vanne bi ngay tëj boo tëjee vanne bi ndox biy jógee ci machine bi dootul dugg fii. d'accord léegi da ngay ubbi fii. boo ubbee fii donc comme ndox jaaratul fii te fii circuit ouvert la te kii jotatul ndox ci kaw mais toujours mu ngi am ndox parce que yee mook collecteur dafa communiquer. waaw alors ndox boobu mooy yéeg def circuit inverse. yéegaat pour génnee fii. ñu génne fii saleté yi nga xam te ne ñoo tegu woon ci kaw. yooyu lay évacuer waale mu génnee ko par exemple comme par convention ndox toujours balaa ngay tëj da ngay ubbi. waaw donc li ñuy njëkk a def mooy ñu ubbi benn vanne donc gis nañ ndox bi ni muy defee mais ndox bi. waaw du ndox bi jógee ci kii bi ci filtre à sable bi. waaw fii lay jógee. parce que vanne bi tëjaguñ ko donc ndox bi day am possibilité def nii. soit mu dugg fii soit mu génn fii. waaw comme fii mooy gën a yomb parce que amul pression. donc fii lay jaar dem. waaw donc buñ bëggee nag arrêté ndox bii kese ñëw. dañuy tëj entrée bi. d'accord gis ngeen boo tëjee entrée bi nag léegi ndox bi mu ngi génn. waaw mais si fii lay jógee. d'accord mais fii jotatul ndox ci suuf tuyau bee rek moo koy jox ndox. donc ndox bu clair bi mooy ñëw yéeg au lieu que mu wàcc léegi day yéeg. bu yéeg nag saleté yi nga xam te ne ñoo gis nga ndox bi mu commencé changer. waaw ndox maa ngi commencé changer mi ngi commencé marron. waaw saleté yi nga xam te ne ñoo tegu woon ci kaw. ñoom lay évacuer waale. donc du coup da ngay toog di observer di xool ba keroog ngay gis ndox bi changer couleur. nga xam ni set na. nga libéré boobu. ubbi waat beneen. ba keroog 3 filtres yëpp di daj. d'accord noonu benn par benn ngay def benn par benn. parce que boo defandoo ñaar. da ngay condamné ndox bi à ce que mu jël ci benn filtre kese te filtre bi attanul. ndox bi jóge ci machine bi. du coup da ngay am problème day mel ni 75 si nekk 110 voilà donc li gën mooy. nga bàyyi ñaar ñuy fonctionner bu leer la ne ndox bi dina jàll. nga libéré benn. léegi nettoyage bi nii ça doit être périodique tous les jours. nettoyage bi bon ndox bi gis nga mu ngi commencé changer di weexaat. waaw gis nga ko ça veut dire mu ngi commencé set. waaw nettoyage bi chaque matin balaa booy di taal dañuy ñëw nettoyer filtre yi. irriguer. waaw 15 heures fu mu jotee. balaa ñuy gontu day ñëw nettoyer. ce qui fait qu'on le fait 2 fois par jour. d'accord gis nga ndox bi fi mu ne nii weex na. waaw gis nga ko. ça veut dire que filtre boobu set na. set na waaw. donc comme li ma la waxoon léegi balaa ngay tëj da ngay ubbi. waaw
ñu koy ubbi après tëj fii waaw boobu c'est nickel. waaw ñu attaqué beneen ñu ubbil ko yoon ba pare après bloqué circuit buy jóge ci machine bi ce qui fait que ndox bi nga xam te ne moom la ñuy filtré moom mooy yéeg. gis ndox bi mu ngi weex mais léegi mu commencé changé. waaw gis nga mu ngi changé mu ngi changé ba ñuul coupe. mi ngi changé ba ñuul coupe. saleté yi lay évacuer. d'accord très bien kon ainsi de suite noonu lañ koy def. ainsi de suite ba keroog muy pare. boo fi ñëwaatee suba aussi tu fais la même chose. d'accord léegi. ki mën nañ ko automatiser de. en fait su fekkee ni mun bëgg nga ko mun nga ko automatiser van yi fi ñu nekk ay van automatique nga fiy monter. électrovanne yi. électrovanne van yi dañuy am benn genre panneau bu nga xam te ne moom mooy dawal solénoïde. ce qui fait que dañuy am différentiel de pression bu ñuy gérer donc entrée bi day am pression sortie bi aussi day am pression da nga koy programmer ci benn différentiel de pression parce que saleté ci filtre égal ndox bi nga xam te ne moo war a dem dootul dem comme il faut. ndax day bloquer ndox bi. du coup pression bi ci kaw day ëpp pression sortie bi parce que ndox bi li muy dugg dafa tuuti par rapport ak li muy évacuer parce que saleté yi ñoo koy téye. donc tout de suite mano yi dañuy am benn différentiel de pression bu nga xam te ne c'est pas normal. comme da nga ko programmer sur une différentiel de pression bu yeggee ci différentiel boobu rek day déclencher système de lavage bi. donc lu muy def vanne bi lay ubbi bloquer vanne bi automatiquement. filtre bi raxas boppam. bu différentiel demee ba normal mu ubbi vanne bi bloqué bi filtre boobu continuer fonctionner. d'accord si entre temps beneen fil bu salté mu def la même chose. kon moom du arrêté. non mun na arrêté bu setee day arrêté du def dara. waaw mais bu demee ba gis ne am na filtre bu tilib. da koy raxasal boppam. bu setee mu delloowaat ko. xaaraat pression bi rek lay xamee set na wala kese xaaraat beneen salté bu salté mu defaraat ko. d'accord plus ndex bi di salté plus fréquence lavage di gën a jegeyantoo. gis nga suñu filtre boobu déjà set na. jërëjëf Emmanuel waxtaan mi amoon na solo lool